For President Bassirou Diomaye Faye of Senegal. muy panel bu am solo président de la République Bassirou Diomaye Faye teew ci ngir rek indi xalaatam ci li nga xamante ni mooy objectif développement durable muy li nga xam ni moom la àdduna bi bëgg jot ci wàllu wu ne ñu ngi ko laaj nag lu jëm rek ci wàllu xarale yi ak naka lañu ci mën a jëfandikoo ngir rek mu jëriñ réew yi waaye tamit àdduna bi yëpp ci loolu wax na ni réew mu mel ni Sénégal moom bi mu yegsee def na lii nga xamante ni mooy wàññi lii di connexion internet bi ndax dafa gis rek ni loolu bokk na ci li soxal askan wi waaye nag dafa fekk ni am na ay jafe-jafe ci loolu nga xamante ni moom moo di connexion internet ak wàllu xarale yi ndax am na ay réew yu bëri yu demee ni Sénégal askan wi ni ñu ko war a jotee des na ba tax ñu war ci def ay jéego mu wax ni nag ci wàll woowu gannaaw réforme yi ñuy amal dinañu fexe rek ba mu nekk loo xamante ni droit la maanaam sañ-sañ boo xamante ni askan wi dañ koy am ngir rek ñu mën ko jëfandikoo waaye lépp rek jaar ci yoon. bu weesoo loolu nag gouvernement yi war nañu gën a xar seen tànk tubéy ci seeni politique yi nga xamante ni ñu ngi koy def su ko defee objectif du développement durable yooyu ñu jaare ko ci xarale yi ngir mën ko jot. mu nekkoon kon waxtaan wu am solo boo xamante ni njeexital bi dina jëriñ lool lii di Assemblée générale des Nations Unies ndax lépp rek ci wàll woowu la jëm.